maaleykum mbokk yi maa ngi di siyaar kasi nekk ma la jox sa wàccuwaay xanaa li ñoo wax rek dañoo wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di ñaanal ki nga xamante ne mooy Serigne Abdou Lahad di doom si Serigne Abdourahmane mi nga xamante ne rek moom fi bàyyi ko daaw ren Serigne Abdou Lahad mi di doomam génn àdduna moom tamit ñu boole leen rek ñaane leen yàlla duñu fàttal tamit ki nga xamante ne mooy Momy Seck nekk sëru wàllu Ballago Seck nekk nit ku dal loolu xamal naa ko si moom nit ku dal tey yal na leen yàlla yërëm ki nga xamante ne mooy Serigne Abdourahmane nekk waajuru Cheikh Abdou Lahad mi nga xamante ne moo génn àddina tey ku nekk xam na ko si xam-xam bare yaa na ñu bare ñoo xamante ne jàngal na leen te mosuñu ko tëj bët maanaam dafa daan def ay enregistrement yu bari enregistrement yoo xamante ne xeetu xam-xam boo xalaat rek def na ko mu wasaare ko nit ñi di si jàng ba mokkal tey te mosuñu tegante bët kooku mooy Serigne Abdourahmane di ko ñaanal yàlla daaw rek la génn àddina doomam gi tey topp ko di Serigne Abdou Lahad yal na yàlla jéggal dafa leen jéggal ak yërmande famille bi nag ku leen xam rek xam na ne ñoom wàllu xam-xam bi ñoo ko féetewoo seen maam nekk maam Cerno Birahim ku ko xam moom la Serigne bi dénkoon njaboot bi mooy dem géej yal na leen yàlla yokk seeni leer waaw